Info 24 Sénégal ngir bokku ci ñi ñëko jot suñu ay xibaar abonné leen te bëss ko lu notification Info 24 Sénégal chaîne bi leen di jox xibaar yi wërte woor ci tang tang bi Info 24 Sénégal
Info 24 Sénégal, ngir bokku ci ñi ñëko jot suñu ay xibaar. Abonné lañ te bëss ko lotu notification. Info 24 Sénégal, chaîne bi leen di jox xibaar yi wërte woor ci tang tang bi. Info 24 Sénégal.